Joal-Fadiouth. Mom mo fi waro na tew pour tew sa dom bi mais difa am empêchement mo tax tewu fi legui mo lay ndukale di ñaanal xale bi guddu fan la ñaanal lo yeuf nga am yaay yaayam xale bi yaan nga tok lu ñu jëri la ñu ñam yow papa mo la fi tew mais programme bi difa am kala mi ñu defal mo tax tewu fi mais nga bu fan fi nak mo lu lay souhaité en joie en joie la nek di ñaan xale bi long vie beaucoup de santé et beaucoup de bonheur xale bi yalla dig joie famille yalla ko dig amina yalla dig madame souk madame amina.